اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كادوغي دانكوي واخ سايو ني اميتيس تي مو نيك كادوغي ورا دكي ناخ موي لي ام يالا ني موم تهيت سي موم لا ني ديلو غنا بيغا خامي ني نون نييب سي موم لا ني ديلو كو نيكا ديلو دافا جيتو وايي ني سي داس نيغي توپ كوم موتا نغي ديغ وراف نا ديو جيتونا tay nak ku cher ci ñun kuñu man ta dayital ci ñun mom moy ki ñu jitu moy ahmad sall ahmad sall warofi lañ doon wax naan ma ci go gis gatt xel la waye terehut man ma saña wax ne suñu tollu way bi tay man ak adam kuli ñoo ci gëna ragneeku ci ñu mëna wax ci fuñu jaar ak ahmad sall tehit mu wara nekk sédé su xamné da lañ ko yétaalé suñu njabot demb rek ma ngi wax ak benn mbokk ci parce mané ko ahmad sall képp ku jaxaso ak mom ti bëgg baax am nga royu kay borou 1977 lañu yalla bolé boba ñom xalé suma neexon sama tuddé len ñom pépinière yi ndax boba man ak adam ko ak ñun ñoo tollu ci xalé yi ñom pépinière yi ahmad sall wouriba cheikh gakku ñom ñu nga won fas fi ci korban tabax ak ko won boba ñu nga won nim sar fa lañ doon dajé di am ay waxtani diina ngeen xamné ahmad sall tawfiq yalla la am yalla ko yalla nangul ahmad sall dundam xamut lulul islam ba pare xamul lul sunna lutax ma wax lolu 1977 bobu ñu ngi tollu won ci buñu nekké ci waxtaan guddé fa waxtaan wi jeex ku melna adam ko li ku melna man wala ñeneen ñokoy gungé wuri ba moramam la cheikh gak moramam la ñoñu man na am ci seen yaayam bañ leena gëmal waye ñun ñi leen fété mak buñ ko jitalé ba ci kër ga ñu na yaayam ci ñun la nekkon lol dañ ko daan def ngir bañ yaayam wax ko dara ñun nak xam nañu ci rew mi fu goor di tollu bañ ragal buñ ko baye mom kenn mu dem ci kër ga yaayam wax ko dara ak fu mu koy rombé kon ahmad sall boba la nekk ci liggey bi boba la nekk ci yëngatu sunna bi mo su ci téggi tank ba ci minitam bu mujj mu def ko ci liggey bi ak roxom genn fekk mu ngi ci liggey bi kon dañuy ñaan yalla nangul ko waye amuñu wérantene ci fi sabilillah la dund ba roxom rot fi sabilillah ñu amuñ ci wérante digënté bi ma wax nak 1977 ak bi roxo gi rot fi ci alfala ci koloban ahmad sall royu kay la ci ay mandarga yu bari ci ab julit bok na ci ba ca gëna ragneeku ñu war ko jëm ñun ñëpp commencé ko sama bop moy bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man tawada alillah rafa'ahu allah kep ku wacce bopam ngir yalla yalla yëkëti ko ahmad sall amul fenn fu muy dajé
ak ay nawlem ay mbokk l'islamam mbokk pass passam lulut lañu fay def ahmad dafa tan fete yi ci ëpp ciono kenn ci ndu ma wëddi ahmad ligéyam lepp mo do li wax organisation yëkëti ak tek yeno ak yeneeku dajale ak seddelé man mi dund ak mom ci ligéy yu bok ci gëna jafé muy karawane yi ñu def da ngay dem ba da ngay jaxlé ci mom carton yi muy gaddu bagage yi muy gaddu yendu ci seddelé bi wër fu nek ligéy bi nek xalé bu xamné infirmier bu ndawla sax bu ne ko ahmad demal defal ma café mu dem defal café andi ci service nit ñi la nekkon bokk na ci ñi ñu rafet ndort lool yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ko na khayrun nasi anfa'uhum linnas ki gën ci nit ñi moy ki ëppal nit ñi jariñ ahmad doko fekk ci ben dajé nga sanni sa beut fekk ahmad ca ñay yëkëte ku wala ñañuy yëkëti fañu nekk ahmad nekk ci ñoña ñay yëkëte ko wala ñañuy yëkëte ko fañu nekk ahmad day tan bopam nekk sen khadim sen surga de len servir lolu ñun ñep ko sédé lepp luñu wara installer luñu wara défar luñu wara baxal mu nga ci lepp lu xamne tok na xalaat ne li de bu ci fala taxawon dana nek jeriñal l'islam ak julidi dana yëkëti lamagnam dana yëkëti tankam dox pour lolu bu amé astuti tam dana ko ci def li ben la ñaaral ba moy bari na ku melni fekk day nek ab sondel bu fayé rek nek belandam amal deful nono amal li nga xamné jéxal na ci dundam nga xamné buñu koy naté dem na ci 4600 ci lool la yar njabotam bu mané njabotam nak ngeen déggé ci né waxuma ay domam rek ay soxna même ay soxnam ci lool la len yar ligéyu organisation bobu la cey lu jigen di fete dafa tagat ay soxnam ñu nek ci loola karawan biñuy wajal ci wèr wi moy suñu CCM karawan ci 2017 ak légui ahmad qawma ci bu mu manké qawma ci bu mu ñak jital njabotam qawma ci bu xamne dana fete ci noflaya mu nga ci gaddu ndox ya mu nga ci gaddu ñam ya mu ngi ci gaddu bagage ya da ngay jog 4h du matin 5h du matin fogo ne ahmad nga neraw ndek mu ngi rondu ci bor yi ndax nangam yi manki won wala ñi dañu wara téra ndekke wala ñi dañu wara def nangam do xam kañ lay noppul li nak kenn du xam sorom lulu bataga ci naté sa bop la gey mu ne mel nga tagat ci say dom ñu and ci ak yow nga tagat ci say soxna ñu and ci ak yow nga dess ci ba ngay pépinière ba ngay be jaw di genn aduna soppi wo ci ben tank wallahi tawfiq la karama rambut comme niko cheikh islam ibn taymiya waxe al karama الثبات على الاستقامه واو كلام دغ دغ موي صح تي نجوب دوم ادم دي كين مانوكو سيتال نخ يالا ميكو بيل رك موكو خام واي دير بي ما واخ لن 4600 نون دي لي نيو خام سي احمد سال سان كوكو سيدل موي لي نين دغ تي والو نجابور دي waye amna geneen walu gu xamne genna yeme ci man ci ahmad sall moy mandu ci digare
xam nga ne luy dem ci fukki at fukki at ak juroom amna pakistanais bu daan ñew foar di indi ay marchandise di jappalati ahmad ci jaay mi su foar bi jexé buy dem bolem li fi dess ci marchandise bi ay millions c'est des millions daf koy baye ci loxo ahmad sall ba benen foar mu delu ñewat ak lamu indi waré ak la jar ci lam baye won ahmad sall mu jël la fa defon ci marchandise ñu bolé wat ko ci benen foar li dem nañu foar yi dag ci sénégal comme nim doon amé ci international pakistan bi ñibi na baye fi matériel yu lu jeex baye fi matériel yu lu jeex baye ko ahmad dem nañu ba ahmad amatul yaakar ci pakistan bi ñew muy yema lambatu ti di joko ak mom fu nek pexe mo nek jëm nako pour mëna joko ak pakistan bobu amul ben cordorem bobu ma ngi jité dawa mu am séminaire bu ñuy wajal xawon nañu am jafé jafé touti ci financement monama sama pakistanais bi da fi baye xaliss bu bari te xaliss bi dum ko laal sama jabo duñ ko laal legui dama bëggoon ma ci jël di def ci séminaire yi man ko ahmad lol de lu bax la waye na amu trace xam nga noy def man nga di ci jël diko def ci sadaqat jariya ci ay waqfa ak ay mel nonu yaakaana ñu bari ci yeen xam nañu ñu tok ci ay cotisation ci ay lu ñuy tabax wala lu ñuy def ahmad tuddu fa ben som mu xawla jaaxal nga japp li ahmad amuko lutax mu tuddu som bobu ne daf ko engager parce que fofu la ko jëlé ci lool nga xamne pakistan bi fimne alakhir lay gisse ak mom ëpp na fukki at jëm fukki at ak juroom amul ben coronem mënon na wax ni xewal ñew na waye lolu la jël diko financer pakistan bi ba kérok bu yalla feyalon ci seen dundu mu man ko wax ko sa allergie de li fi la ko duggal li fi la ko duggal li fi la ko duggal li ci dess nak mu ngi ni bu waji geureme baxna bu waji geureumut mu jox ko li ci dess su ko defé mom mu fété ak yalla fété waji mané bob man jurom ñaari at ngi ni bama joggé ci daaw ak légui té lolu bam makoy wax bañu mujj deppo ci xalaat bi nga xamné dana financer alalu pakistanais bobu waya daf koy def ci yu sax sadaqa jariya lay doon boba sorewul ak bimay jita da wati jita na ko fukkat ak ñaar kon buma ne digante fukkat jëm fukkat ak juro manke wuko li ñu bari xamnañ ko ci mom motax daf lay yem ñu nekk ci fuñuy financer sadaqa jariya nga gis mu tuddu fa som yu am doore ba pare nga xam ci mom ci bopam ak neew dolem ci financement nga xamne caravane yi ñuy dem du ci duggal lola alal yi nga xamne ci pakistan bi la bokku ti caravane bi dañu dem def ko mu jeex ben yoon dede fofu participation bopam lay def participation bopam bobu da nga xamne bu tolo bu babakar sall la dana wutel lol ñu ne ñu ngay tabax école ba wala ñu ngay tabax ci jumaaja wala ñu ngay def nangam lam ci nema engagé mbokk yi li nañ ci nat suñu bop yi tay la soga taxaw ci mbolo mu melni ngetti ko ndax dafa jot te mba fogg ne tam am jangala ci ñun ndax bari na kuñ xam ci toroxlu bari nañ kuñ xam ci nango choonu waye mandu ci alal ah man de lima ci dund ak mom yem na ma te bok na ci ñi gëna xam lu xoot ci ay mbirum duma ne ma ko gëna xam waye bok na ci ñi ko gëna xam
amma nak ligey bi yeen ko gisa sen bop samedi mo jital ak ñewot ak ñuy ligey ñoo neta way fiñ do reñu demb samedi ci ngor ñoko neta way mu ñibi kërëm ci ciaroy xey joge ciaroy ñew man ma ngi ko téléphoné 10h49 man ko ahmad ci karawal bi ñu nara dem amna yere julli yu warona baye ko ci diw sangam ndax yo ñewna mon ma jëlina ko ba indi ko koloban jox ko assane job man ko kon baxna ya ca dess momitam xamna ne parena dana wax diw mu dajale ko ñu xamal mané 11h40 la gañu la auto 31 kon bi maana 40-41 minute digënté fiñu waxé lolu ak bi muy faatu waye gis ngeen yalla nañu yalla saxal ci andung njub ana wuriba ma ak yaw nañ gëna sax ci andung njub waxna len né 1977 mom wuriba cheikh gakku ño doon suñuy pépinière ba bi muy faatu mom wuriba dafa ñaan kaddu ahmad sall ñaan kaddu président science benema jox wuriba kaddu bu daane re nga jël kaddu bala wuriba di daanul ahmad faatu kon bokki li motax man ahmad de lima xam ci mom moy ndaw gudul islam bu and ak alquran ak sunna nango sonu ci wote ci alquran ak sunna nangu ci ñak ngir jeeriñ doom adam man lool la xam ci ahmad kon da ngeen deg 4600 buma teunké ni teunk na lool pos yu bare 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 yu mëna wax mo nga fa waye yaakar na ne kafa bi hada ibra li mu'tabir li ñu jotta wax doyna war ak njang ci ko xamne bëgg na waru bëgg na jang te bëgguma te nit ñi lu gëna guddi ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala jéggal ko te yaram ko xara ko aljana wootu ko ci njabotam lima leen wax ci tagan njabot gi fimne ni ci liggey bi ci groupe bi ñuy liggey ci caravane bi gis na na domam ju nek ci biti rew bes nako ba participer na 10000 francs ci caravane bi jëm tamba la 29 kon ci nonu la yar njabotam yalla nañu yalla wax nga ñu dund lolu ñu ngi neyu kelefe fi tok ngeen may ma ma jital amir cheikh ousmane gilajo ndax li ngeen ko jital di neyu kelefe fi yekati kaddu yeb cheikh ibrahim yakana ne kaddu mi rek doyon na imam babakar kaddu mi rek doyon na liggey bi ñun ñep ñoko bok kon ñom buñu waxe kaddu sen kaddu rek jamaat wa rahman ak darul istiqama ak association yeb sen kaddu yobbu ale nañ ko demb bi ñu may tagge cheikh ahmad ma nga dëkk bu ñu wax Dimashq 40 km avant Kungel dama dagg sama voyage ñibisi ndax ki gañu dama ko xam yaguma ko xam nak ci ñuko mujj xam la bok ndax ma nga ko xam colonie bi Al Falah organisé won HLM Padua 1994 fala ko xamé mo wuriba ñu andat fala leen xamé ñom ñaar ahmad kérok bu moko xamé ba légui lima xamone ci mom changé wul moy li cheikh ibrahim don wax minal mu'minin rijal sadaqu ma ahadullah alayhi li ko xamé won ci bëgg sunna jox bopam l'islam bok ñi nga xamné dañu saxo ligéy té duñ wax nek nit ko waccé bopam ba dembi bi may jot né gañu na ci lool la ko xam
bima gañu ibrahim sow mis president section bu dakar mom ñeuk wo ne mo oustad ahmed sall dafa gañu legi ma tok tudu amir ahmed dia wo wat ma lima wo ci mbokki xawma nu mu tollu ma taal sama portable bepp groupe bu ma xam bokku ko ak duadi tagge nañ ko lol moy wane ki gañu ban dimension la am ci da'wa bi groupe yeb sans exception association yi ma xam yeb té ma nek ci groupe bi ñepp taggé nañ ko kaddu gi genn la kon li ay mbokam wax rek lañuy wax sante yalla bu baax ñun ñepp li kat yombul le légui ma ngi génné kulitul imar gëna bu ma défé sama cours ba 9h30 ma dagg ko ma ngi an nak ñenn ñu fa joggé man leen gis nga dëjju Ousa Ahmed Sall bi ñun ñepp nañu taxawaat ñu jàngé waat ndax ki dundam ay leçon la yo xamne man tay la dogo xam importance ni mu dundé yak rawati na bi kilifa yi yëkëté kaddu yakana ñun ñëpp ko né bo fi joggé di nga changer ni nga don doxalé yalla nako yalla jéggal yalla nako yalla yërem yalla nako yalla xari aljanna nit la ku bax la ku julité la ku bëgg sunna la ku daan liggéey té du ci bolé wax la lo yakara ni kilifa yekati gaddu ak ay mbokam confirmer nañ ñu koy jaar cheikh ousmane geladio diko jaale ñimu bokal yépp ci direction harakatul falah diko jaale ay mbokam association yépp ñu ngi andal leen ko jaale ñom ñu man nañ leen ko jaale man ñu bari jaale nañ mako ngeen baal ma geedne tam bi ñun ño xam luñu bok ak luñu bokut nit ñi xamuñ ko de assalamu alaykum lutax ma sante yalla ki teud sama mbokk dret la ay doomu bay lañu walu yaayam muy ni tok Moussa man luma deg fi amu mon sax lumay wax mais dama deg kaddu deug deug kaddu sunna motaxit man sax fuma nek dama ñe amadou mi parce que li mu am yombul ma len di sédé suñu fam yépp dañu jël cadeau tok ko suma lox yeen ñi nga xamné amadou dafa doon dund ak yeen ma len di wax né ñun ñi ngi mëna sédé ci amadou dulit la dundé na sunna ko bëgg mbokam la man mi yaakarna ñaari at yu nek wala ben at bu nek dañu and dem bu fouta mais amadou sunuy dem heure bu jot dina ma wax ni droite auto bi ni julli ben sunu agge kuy miskin dina fa dem muy goudi muy beccëk am lu ko jox ñëwaat tok mbokk bayami mbokk dretam dina ko def man mën na ko sédé lamay waxuma len rek la di jaf ci ñun ñi jaf ci ñun ñi mo ne ki am sal ñu jafé ñun ñi ñi ñu jafé mo ne ki am sal ñaka mer ñaka mer bu ko saga bu ko dooro bu ko def lu ne meddu mom du ko gis li mo ne ki mom est ce xam nga ko li mo man ki mom nak xam len li parce que mo ne ki xalé ba legui musu ñu taggo ba legui musu ndake xalé ba legui musu taggo guri ba mëna sédé adem ci yalla ci ki cheikh dogu mëna ko sédé ma man dama tang man dama gay direct rek mu re bi ma jaay ki ki dëgg ba way am sa loko mëna wax meni du mom meni du mom nay wax waxo nit ëkk ngi wax mu dem limi def rek ñepat gisako la xéere ma li ma la mi bañu sétal ar ko la fi niñ ko waxé ñu ngi jaalé harakatul fala way harakatul fala moy jaalé ñepp liñu wax dégg ngeen ko ñun liñuy junju rek moy ñenti kaddu
ci ki teud ñenti kaddu yoyu moy ahmad sall limu joxe ci dundam ben joxe na bopam fu ñuy tew mu taxaw fu ñaar joxe na alalam da ngeen imam wax nako ñatt joxe na njobotam lolu de ngeen imam joxogn na anam yuyu te xam nañu ne li mo gëna cher leneen li gëna cher teggu ci moy waxtum islam du wax ne mouvement al-fala bu soxla de islam bu soxla ahmad joxe na waxtum boole ko yiñu wax ni demb rek ibrahima khalil mu may wo jazakallahu khairan munewa ahmad sall de mom ñepp bok nañ xam ko ci khidma muné ken munul wax ne fi la fété muné dara ji buñ doon ñew rek mom bu ñewé mu ngi ci khidma kon lolu rek doyna kon ñu ngi len koy jaalé diko jaalé suñu bop di len wax ne nak ñu ne kep ko xamne ahmad yorel nala wala yorel nga ahmad ci walu fami bi nañu dem ci musa kep ko xamne ahmad yorel nala wala yore nga ahmad ci walu mouvement alfala na nga dem ci wuriba ñu lijeentiko kon legi buñ ko ñaanale denchu ko jaar ca njobot ga defal len jeexna warhamhu wa thabbit mantiqahu indal mas'ala lolou moy yalla ko yalla jegal te yeuram ko te yombalal ko lepp lu mu laaj mu tontu li borom bi geureum lolou bu amé rek texé amna muccu amna raw amna kon lolou taxone yonentou bi sallallahu alaihi wasallam tan ñetti kaddu yoyu al maghfiratu war rahmatu wasabat moy njegal yermane lamagne bu sax ci deug lolou moy li jeriñ lolou lañu yonentou bi sallallahu alaihi wasallam jangal te ki demit ci lolou la dundon kon ñu ngi teunku ci lolou di wax ay njabotam ñu gëna gor gorlu bi moy li yonentou bi wax ne dina ko jeriñ mom way njobot gi nañ ci bayyi xel moy waladun salihun yad'u la moy dom jo xamne ju bax la diko ñaanal dom ju bax diko ñaanal kon yar na len ci mbax xamale na len diine wonale na len ñu ngeen mëna andal ci diine kon ngel way sen lamme yi bu mu fatte ahmad sall sen lamme yi bu mu fatte ahmad sall lolu moy likoy jël yeeram ko moy allahumma ighfir lahu warhamhu bëgg ko moy allahumma ighfir lahu warhamhu yëngatu ci likoy jëriñ moy allahumma ighfir lahu warhamhu rawatina ci lamme ñuy domam kon mbokk yi ñu bayyi ci xel bu baaxa baax mbokk julit yi ñu ngi gëreem ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp di yew wi ñëpp kep ko xamne rek ñewon nga la yonentou bi sallallahu alayhi wasallam diklé ba nga taxaway bi yalla na la ko defal parce que dafa wax ne bo julé am nga ben qirat bo robé am nga benen qirat kon ñi téwé julli bi am qirat yalla na len ko borom bi subhanahu wa ta'ala saxal amin ñi ñewat fi amat benen qirat ma féké robbi lolu lan na len ko borom bi subhanahu wa ta'ala defal ñu la yonentou bi qirat mom moy mu lu tollu ni jabalu uhud ñi dem aji gis nañu ko madina mu ne qirat moy tiyabo ci lu tollu lolu kon na gannaaw ñew nañ be fi nak lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digon ak lam ñu digalon def nañu ko kon yewi nañu ñep dal kep ko xamne am nak yitte yewi nañu la ñi nga xamne woyof nak ag kër ga ñaanal njobot gi
inshallah ñu ag keur ga ñaanal njobot gi waye tay la yem nak gannaaw tay amatut leneen leneen li am ku yoré asi tutam ñew di nemeku njobot bi jox lañ ko lol dong mo fa ne ku yoré ab tutam ñew di nemeku njobot gi jox lañ ko amul togaay amul discussion amul leneen li dal moy li nga xamne lol lañuy ñaan te ci lol lañu bëgga teŋku اللهم اغفر له وارحمه وثبت منطقه عند المسألة اللهم اغفر له وارحمه وثبت منطقه عند المسألة اللهم اغفر له وارحمه وثبت منطقه عند المسألة يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.